leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jaajëfal yéen ñi ñuy suivre ci Naataangué Lamb dañu topp saa su ne ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax di leen ziar comme niñ ko daan defee di nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi ñi nga xam te tamit suñ borom da leen a natt ñu nekk ci lalu hôpital yi ñoo ngi leen di ñaanal suñ borom teggi leen natt bi bañ delluwaat seen activité ñi nga xam ne tamit caabi di leen a féete ginnaaw ñu ngi leen di ñaanal suñ borom génn leen foofu ñu nekk di leen nuyuwaat bu baax a baax di leen ziar di nuyu kilifa yi ñuy suivre yëpp ci Naataangué Lamb te nag ñoo ngi fii ci Caaroy géej seeti fi benn champion boo xam ne mën naa ne la double nationalité la ndaxte mën nañ ne doomu Caaroy la doomu Bawol la muy Mama Lamine mu nekk champion boo xam ne mi ngi wane boppam ci làmb di prouver ñu di ko gis tey ñu ñëw seet si ko fa seeni séq ak moom waxtaan bu yaatoo bu ko defee dañ koy bàyyi mu nuyoo rek ñu dugg ci waxtaan bi mbër maa ngi lay nuyu. Diop maa lay fay ginnaaw bi sant yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur di sant sama sëriñ Baye Sidi Mbacke alxuraan borom jàmm gën si kaa mbaaw di ko ñaanal fan wu gudd ak wér gi yaram di ñaanal kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp la sant ko waaw. ayca macha allah moo ngi noonu nuyoo bu am solo mu comme ni ma leen ko waxee sànq rek mu nekk champion boo xamante ne nii ndaanaan la te gëm naa ne it waa Bawol ak waa Caaroy buñ ko jàppalee dinañ am mbër Mama Lamine lan moo la dugal ci làmb. waaw làmb li ma si dugal mooy sama papa ba mu dugal si làmb ko waaw comme ni ma koy waxee chaque jour rek ndax dama amoon ñaari mag ñuy bëre mais ñoom ñaar ñëpp la paa bi tere bëre man la si bàyyi muy bëre avant daa am gis si man ko waaw. yow yaa bëgg a bëre mu bàyyi la nga bëre. non moom moo ne ma bëreel moom moo ma utal licence moo ma jox 10 000 ma ut licence nice waaw. moom moo la xool ba mu neex ko mu jël 10 000 jox la ne la demal uti licence. billaahi moo ma jox 10 000 ma ut licence barke alxuraan. loolu sas la de. sas la xam naa ko bu baax moo tax caaxaan waruma ko waaw. depuis kañ nga dugg ci làmb. man maa ngi dugg di suuru Balla Gaye Tapha Tine dama bëri la 20 ñu bëri la 21. Balla Gaye Tapha Tine. 20 juillet 2024. waaw suur boobu laa mooy sama premier combat waaw. macha allah am na solo jot ngaa bëri Bawol avant ngay ñëw. Bawol waaw bëri naa fa lu war a mat ay 7 combats yooyu. ñaata victoire. waaw benn défaite laa fa am nag 6 victoire quoi. 6 victoire benn défaite. nice waaw. fii Dakar yaa ngi fi ñaata combat. Dakar bëri naa fi 3 combats 2 victoire benn défaite. 3 combats 2 victoire benn défaite mu mel ne bi nga jógee ci combat yàggul ñu gis macha allah nga bëre fan yi passé am ndam ñu gis mobilisation bu am solo nga def ko sa digganteeg gars yi. waaw sama diggante gars yi moom gars yi ñoo baax rek bàyyi barke alxuraanu karim gars yi sama ginnaaw nii yëpp aw ma seen fay lu ne la ñuy daj si man bàyyi barke alxuraan moo tax su ma geesoo gis leen rek mooy gën a rayante ko waa barke alxuraan on la demee. bi nga jógee ci combat boobu ñu dégg na tamit jëlaat nga beneen combat boo xam te ne nii mbapat la. waaw mbapat la le 10 janvier. di si woo ñëpp. saatu mbaaw lay amee quoi le 10 janvier bii ñu dëgg ma lay doon incha allah. man nag wës bu mbaaw la. waaw. wës bu mbaaw. wës bu mbaaw waaw. xam nga ko. waaye xam naa ko bu baax yàgg nañuy dox suñ combat rek muy daw. mais xam naa gars yi ko pompé rek ba mu jël ko. seen combat arène lañ doon dox. non suñ combat mbaaw lañ doon doxoo parce que dañu tase si mbapat ñun ñaar muy daan may daan ban war a tase ñun ñaar léegi si tey si la ko gars yi jaxase kar gi jox ko keneen mais moom ñoo war na bëre demi final bi lam jooj noonu dafa mujjee toj sax mais moom rek laa bëgg a bëreel. léegi sa combat taxaw yow ak moom nga bëggoon a bëreel fi mu ne seen combat taxaw na le 10 janvier loo koy wax. waaw li ma koy wax moom mooy na pare rek. te xam ne bii yooyu bii moom bu dof bi la Mama Lamine la maa gën a dof fuuf parce que alxuraan si la Diop booy maa gën a dof de seen laa ñu rëy ñuy wax rek mais booy ma si tañ arène nationale fii yaa gis arène nationale waaye na le arbitre bu ne frip barke alxuraan booy ma si ut si boo dawul ma gaañ la barke alxuraanu karim billaay walaay ak booy ni mu leen gisee nii fan yi ci lancé bi nekk ñoom ñëpp booy li ñuy dunde lam du lool booy ay affaire de banditisme li ñuy dunde lam du lool man damaa yaru de mais maa gën a réew si biir géew barke alxuraan digg géew yi moom bu arbitre soufflé moom barke alxuraan xawma jàng ak joor damay dem rek du ma arrière barke alxuraan du ma arrière. macha allah am na solo wax na lu am solo yaru ci biti réew ci biir géew man loolu bëgg naa ko ci mbër booy réewal sa biir sa réewande wane ko ci biir géew mais pas ci biti lamb du violence lamb du banditisme lamb sport bu noble la kon ñi nga xam te ni ñooy cadre yi nekk ci lamb nañ rek cadre waat seen bopp xam ne supporters yi nekk seen ginnaaw
ci ñoom la ñuy roy ñoom communication bi ñu yor rek ak gestes yi ñuy doxee rek supporters yi ci loolu lañ leen di fekk ginnaaw bi nga bëree 3 combats am ci 2 victoires instant bi nii ci arène bi kan nga bëgg a bëree. waaw instant moom nan ma jox Poutine. ay day doore de. barke alxuraan dama koy gaañ. boobu li muy bëre daanu ma. Poutine. Poutine bu yëmbal. Poutine bu yëmbal wala beneen booy bi naa di sax sigil waaw booy boobu na ñëw. borom caba xale. war na alxuraan barke Serigne Touba maa ko booy li ñuy bëre daanu ma jóob. sigil li ngay bëre daanu ma. barke alxuraanu karim ma la jegoo du ma la mooy gis nga booy bi nga bëreel nii daan ko nii maa ñooñ duñ bende barke alxuraan du ma jëlee duñ bëre 30 secondes. terrasse la daan de. war na alxuraan bu jëlee sama avance xaw ma arbitre soo muy dem gauche si dem droite de mais bu taxawee si digg bi moom duñ bëre 30 secondes. est-ce que xam nga ne déranger bi mu daan ci grand combat la jógee ñëw bëre si. waaye ay déranger ñëw ñëpp gaan mooy loolu déranger champion la di ko ñaanal bu amee beneen combat yàlla may ko ndam mais man du ma déranger man Mama Lamine laa voilà on la demee nag bii du déranger de. lan moo tax ma laaj la ñan nga bëgg a bëre rek nga ciblé mbaru yëmbali sigil Poutine. non man sama carrière yëpp yëmbal laa ko bëgg a defee parce que sama 2 combats yi ma def yëpp foofu laa ko def ñooñu alliance boobu ma leen jëkoo du ma leen mooy barke alxuraanu karim dóor rek booy mooy loolu gaan lan la sa diggante ak waa yëmbal. non lam la rek du dara sport la rek samay adversaire xëj na fa leen ëpp gaan mooy loolu moo tax. mais ñeneen a ngi fi ñoom Thiès ñoom Mor dégagé. waaye Mor dégagé moom kooku du mbër baay. la ngay wax. war na alxuraan jaay preg la Mor dégagé moo du mbër de jaay taar la kooku wes la. Mor dégagé di champion toog ci ay victoire. war na alxuraan du mbër wes la xam naa li ma la wax kay. nga xam Mor dégagé. xam naa bu baax comme am bi passé maa ngi toog esaat bi muy bëreeg Thiès moom sax ma ko jafee mooy loolu moo koy segacé. ak fils de you xam nga fils de you. non fils de you xaw ma ko quoi. fils de you sam-sam la dëkk. wala booy bi ñu invité plateau muy toog keroog di ratatate rek soq bu fii bii non soq bu parcelle. soq waaw. Séeri Ndeye waaw. dinaa ko daan jël Ndeye. na teg Ndeye ñu bëre kay maa moom. nga ne mu teg. Ndeye ñu bëre maa moom. kon soq moom bu tegee Ndeye day tegaale bakkan. wóor na Serigne Touba bu tegee Ndeye ma jël Ndeye. non soq bu parcelle bu tegee Ndeye day tegaale bakkan bi ndax xam naa ne Ndeye ko gënal bakkan. bu jegee Ndeye dootu dégg Séeri Ndeye de Ndeye Séeri maama la ñuy dégg. moo jël ñu xool. soq bu parcelle. war na alxuraan maa ko mën billaahi si da boo yëpp maa leen mën jóob boo yi nii nit nekk si lam ji lab yëpp war na alxuraan c'est que lam des fois mooy loolu quoi day war rek mais booy maa leen gën a bëgg lam maa leen dàq bëri ñoom ñëpp sama génération ñëpp maa si ëpp doole maa si dàq bëri fit moom maa ko si ëpp fuuf parce que alxuraan. mais yow ñeme nga booy de. waaye booy damaa xam ne maa leen man rek booy yooyu yëpp maa leen man booy ma si jeexu du ma la mooy. parce que Thiès de ci 3 victoires la toog xaw ma 4 daanoo. Thiès na ñëw ñu bëre maa moom wala Mor dégagé moom ngay wax tapet boobu. fils de you bi ma lay wax moom Thiès ko mujjee daan. waaw bu ñëwee ba tey man ku ñëw baax na doon sama morom rek. taamoo kenn. taamoo ma nit bàyyi ma fi kenn lam ji bàyyi ma fi kenn aw ma fi xarit aw ma fi dara ñëpp laay bëreel ba mooy waa Caaroy bàyyi ma fi keneen. waa Caaroy rek nga fi bàyyi. parce que alxuraan kese keneen ku ne foo dëkk yaa xam loolu yow la concerné ñun Caaroy lañ dëkk. voilà noonu la demee nag. ayca moo ngi noonu kon ci noonu rek dañuy nuyuwaale sëñ Saliou Thiaw sama waa ji borom jaan sëñ Saliou looy wax ci moom. sëñ Saliou waaw borom mbaar tey rek mag may woo dafa tawata nag di ko ñaanal tànn bu baax billaahi borom mbaar gaan day son samay combat di santaale Marim Couture borom Colobane. Marim Couture waaw ko gaan mooy lool. su baax ngir combat 100 000 la ma may. barke maam Seera Fall aw ma fayam di ko sant bu baax di sant sama boy si diaspora bi yëpp ku si mel ni ñoom Zo ñoom Bilal ay ñoom Aliou Fall xam nga ay ñoom bëri na quoi mënu ma leen lim bëri na trop di sant waa Mbaaw Seen Njaay maa leen sant bu baax su wóoru kalandoo yi man maay sël mbër bi nga xam ne bu may bërit kaara bi du ma topp Njaga Njaay du ma topp oto yu ndaw rek ñoo may topp war gaynde yi 307 yi daasi ay man ñooñu gisee may topp di leen sant bu baax di leen gërëm di sant waa koñ bi yëpp di sant sama gaay si ginnaaw di sant ñëpp gaay yi son si mande war na alxuraanu karim mais lépp laa leen di fay billaay walaay lu yàggul tuuti te booy bu si bañ a rek man ren nag déwén di nga bëgg a rek man mu lay të yéen ñëpp laa wax damay dem de taxawuma mu la demee barke alxuraan di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant dofu Maama Lamine booy bi si ginnaaw dofu Maama Lamine waaw kan mooy dofu Maama ar ko mu wax noonu booy bii la kii la kan la ci dofu Maama Lamine da ngay daw booy bii la balla bii waaw looy wax
sigil boo yooyu yëpp ñu ñoo leen mën ñun ñëpp ay tapet lañu ak alxuraan xaw ma mbër boobu tam dëkk Parcelles lu mu tudd Sokh kooku bu ñëwee maama nangu jabar ji de Serigne Ndeye Serigne Ndeye maama Serigne Ndeye man yéen Sokh ngeen soxla wala Ndeye ngeen bëgg a nangu Ndeye soxla yëpp Ndeye ay da moo ngi noonu comme ni nga ko waxee sànq rek Marème Couture ñu ngi koy nuyu bu baax borom Colobane nee naa leen Colobane luñ fay jaay ci yére rek lu mu jaayul rek baaxul borom Sine doomu ndeyu Sëñ Saliou Thiaw maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di nuyu Pape Diouf rakam ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen béggee waa Colobane yëpp di sandaale Thiaw Essar bu baax a baax Thiaw Essar day son si man nam ma yëre yu bees nam ma dal yu bees su ma demee galem ni lu ne la may jox barke alxuraan Thiaw maa lay béggee bu baax a baax man dafa am ñaari mission yu ma war a àggale muy mission Boy Baol ak mission Thiaw Essar Boy Baol mooy sama mag sama deret la nee na mama de combat dina ma jëndal 2 bolok dem ñu ngi déggoo borom États-Unis di ko nuyuwaale bu baax a baax ak soxnaam parce que alxuraan ñaari mission laa war a doon gars dañ ma sas de man fi ma dëggee dafa manqué mbër gox boobu noonu fi ma dëggee noonu alliance boobu noonu Bawol foofu njaan waaw xam nga ko bu baax kenn du la wax foofu dafa manqué mbër te man maa fa war a génnaat barke alxuraan te damay génn si kattanu yàlla barke maam Seera Fall du ma gëm la ko waa billaahi di sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu ñëpp ak voilà noonu la demee di jox rendez-vous ñëpp nag le 10 janvier incha allah. ay ca kon moo ngi noonu ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax di kontaan ci yéen ñi ñu doon topp ci Natangué Lamb ñu defe ko rek comme ni ñu ko daan defee di leen wëral champion yi ak daanaa ne di leen génn fi ñu nekk di leen béggewaat bu baax a baax di leen jaajëfal gars yi le 24 décembre incha allah Baye Saliou Fall moom sëñ Cheikh Fall borom Bawar moo woote ay cant yu mag fii ci Thiaroye Assurance moo ngi ciy woo ñëpp le 24 ku ne xam na ne nag le 24 gars yi maam Iblis day woote fii moom moo wooteel sëñ bi fii ak yàlla kon nag le 24 décembre incha allah cant yi Thiaroye Assurance la ñoo ngi ciy woo ñëpp Serigne Saliou Fall général moo ko woote ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal jaa ngeen jëf